sibol ti fara ko no momi ya lon ko ito ko be president ya ñunol nte da madama Batchilly ate ignanta te disqualified la completely ha hanata ta IEC pour ka register IEC ya register nyaawo nyaa ignanta te disqualified la alañi daaju ko wo ya te disqualified ndi ñun ko tole ferem ko ndika c'est que no president le naaju lojo alañ julo monsieur me julo belal foni balanta julo ban ya ju koku dete sa kenyo la c'est que no atle naaju lojo ambil sumareu ku kanala ndarte ya figenu ambil sumareu kom na la ndarte yo assalamu alaykum ya boy wa alaykum salam dom na nga def ñu ngi non roma fi ci mbéle bi ñu gis la né yaangi taw fi ni wa ñu bu won laaj la ci ben question wa question bi mo né ka xamanda gis nga video bu né ka di circuler ci social media bi about Batchilly wa gap sen leader bi dal wa so lu ñu la doon la ci yow lan mo né ka sa gis ci video bi ndax Batchilly tam mudna pour né ka président dal Batchilly suma mbokk la wa nga ñun luñu gis gisun politique gisun ne nak UDP gisun ne Batchilly gisun ne kenen ak kenen la xanga luñu gis Gambia lañu gis leader dafa mud leader sun de kabi nañ ñu bay biñu fek ki du li la li la sadjakat kan mako jëssa rew hol disgrace bi mom dafa loose already mom na nopaleku ñu set ñu xamne hey lañ sonal ci Gambia boy Gambia lañ sonal fik sik fek leader si fu me ñu sun de kabi dañ ko paré génné duñ ko jox bandi duñ ko jox criminal duñ ko jox kin ko xamni naxatu election sibiru li fi xewon 22 years dafa jex tak duñ ko nangu wati xam nga xamulo Batchilly mom naxatu mo yaxal bu pam waye nak nañ uti su jigen ni nak jigen dafa dara nga respect jigen yaay la doom la rakala Batchilly mom du mom wati mom comme lenen bi tam luma la bëggal la ci comme su nekké jeun la jigen bo xalissam sa fokk nga né jigen bi warna ko disgrace ci mbéda bi nonu wala warna ko dem ñu négocier ko ci jama wala ci pet wala fu nga xamné kèn du dégga ñaar ñëta duñ dégga daal dafa sonna jigen bi wa sonna jigen du gaaw ak disgrace nit xam lu ñu wax sen jigen da jabaram la da xam la lam da yalla xam way jigen duy gaaw way bu ko jigen dem taxaw ci public mu disgrace ko Batchilly mu sonal bo pam mom moy kan jigen bi nakato man stopot nako ne passe bu fike mala sa bu fike mala lim da fay def da dafa son la wa man mu def dine ok jere jere thank you assalamu alaikum wa alaikum salam na abenyadi mbi jandoro itondi nda tom bintalti binda jamme ok nada mate do ngeta rajam bi ibe wa firu la alhamdulillah ila fengol be banda ko di do wande te jako di ok sa ba be ni ngaro mi na sa de kono video mi be sakulet kan Batchilly la video ite mi ne jeje anu ya fo ya mere ko Batchilly a fitel pour ka president noti ba e mbadin ken to de kunon ka bir nganyum moy e iba fo ka nyuso a ko yon yo ku ya bakele a yon yo ku ya bake because ma mi roko momi hadama du ngomi ya lon ko itele futaka banko nyaton kaya ite nyanta ni sample si fal set la banko ka bito ni bito musol wolla ka man sa sindi ka tun tolla ka bori man sanno ka andum ntanga mira Batchilly nyanta min kala la en foloti wolon ka musol sembenti ya ntol lefta president o lami ya lon ko nana ta se musol sembenti ya nda ila nyanto di la ay fasa ha mbele firu wala aka wami fanketen tu woma wo mu kulati mi alon ko dino fango ya haramule dino ya haramule dino malle fala si bolti fara ko no momi alon ko ito ko be president ya ñunol nte da madama Batchilly ate ignanta te disqualified la completely ha hanata ta IEC pour ka register IEC ya register nyaawo nyaa ignanta te disqualified la alañi daaju ko wo ya te disqualified ndi ñun ko tole ferem ñu fa mu banko e malolti Gambia na la doya Gambia be doya ri ñaminten ti kala ika na moje mi ya lon ko ikete be place ñu ngol la banko kam pour ka banko dingol ñaaton kaya ika ñi attitude si faake ñi is very shameful a shameful tabakele a shameful tabakele ndu ay tol mu sol ay let down bakele akata ñamal ku balati ntol da madam mawo kay Batchilly ya disqualified completely. Ama word pour ka kenya ton côté. Okay, baraka ba. Ama disafle at all. Okay, baraka ba. Assalamu alaikum ya boy. Wa alaikum salam. Na nga def? Ma ngi fi. Ñu ngi ñëw ci mata bi tay fekkala fi ni. Tay dañ doon def ben show bu nga xamne mo nekkal lu xew Gambie. So tay laccé buñ amone mo nekk comme video Batchilly bu nga xamne mu ngi circuler on social media. Yeah. Lan nga gis ci video bi ak ndax fokk nga ne Batchilly is fit to be a president. Ah,
su fekke ne yalla binana ci djiyam bi ne na nek president bobu ken munu ci dara way as far as ma lima gis ci video bi moy nit soy out nguur da nga wara baye sa xel lu bari because sa background lañu set pour muñ la fal pour def la as president way lima gis ci video bi mom oh amna sok amna sok su fekkone man ko don support dal dina wañe dina am luma bari lu bari lu wañe ci man because video bi lim woné tay machallah dafa ñaaw dafa ñaaw nit ki dal soy out president da nga wara baye sa xel bu baax ci li ngay def ak ci li ngay wax ak ci li ngay jëfé pour élek ndax nit ñi mën la jox rew waye su fekké né yow fossong ni nga mel kenn dula mëna denk rew dafa metti because suñ la denké rew dañu né ah ki attitude am bi ni mel du ko mëna baye so rew bi du mëna dem kanam so man lima ko advice dal moy na baye xelam bu baax su fekke ne mu ko amel nako fay wala mu set solution nu mo meuna defé ak mom because dara mu ngey ñaaw te mu ngey out nguur so na baye xelam bu baax fa so yi dal bu mu ko dalati man lool rek la ko advice ok jere jere wa jere ko salam ah abeñadi mbejand do itondi dom bakari bojang bakari bojang ah mbedunga gambi saté ko non bi intel ka tv so dole ke minke minke ta lu hew ci gambi so bi nañ ni ka romo minti kam Batchilly la video min be sakulet kan social media platform wol to mobile phone to la beto nga muso je attack aka fa ko do diala so ite min la jero do video to fo Batchilly fanan a fitala ko ka president oti dal ani o kay nde min je muso la julo men bala amma fit soto ga ka president de bankoka parce julo na be men men bankoka criminal ko o te ken no masat parce na ke masat bankola na pulo asa tapale anot halo si pa si ko bala ko to o te ken no masat ah o kay na be masa ni no ah te te lo no la ka masat bankola lo ma je so fana mboyta parce ni la julo be mol akul londi na balante bul isna wañar bara man balé bul wa tengeren kapokon ya malundi an ala fam man la fikam an mali wudo ya ka malundi kapokon man la far o si pa man nyinya bu so fana mboy taw to ah men ka taw man betia kata malundi dunya be la je say kan ta fam mo ba ko na bi je ah o si pa de kata na tra balanta bul de kan ndi dula wa balanta bul ko men misafi a bortala maji ye ko du nyote maka mena ya man na ja bort ina ta anata hata yu lo dum buka koto lo a fin da lumme wo na ko te yat yo wala dina o sifa muso fa na mistake ta wodo an da kullon dile polo na balanta bul asna samba asna wanya nge wodi je okay baraka baraka thank you assalamu alaikum wa alaikum salam na be nyaari bijang itondi watu sidibe watu sidibe bi nata matero be nge taraje be wafiro la nga be nyini ka do la sare ko no video mi be social media be sa ko le kan wolom Batchilly la video ti so mine la jero video ko no andu fois ce keno president oti bam ah Batchilly ba ah mal konton lam ba jay ko ndi ka ce keno president le nay julo jo halon julo musirmo julo belal foni balanta julo ban niya jo koku dete sa keno la ce keno at le nay julo jo ha ko ce keno at le nay julo kar julo mu jota ni mam la julo jo ja yo mal kiyamal mo fuya jo ba nay julo jo ata selo aselo no le pa ni man julo je bi ko foroyano de aso julo jo no la foroya foise balo sene andi mo foise balo sene andi ha na julo jo kan aselo no okay ha okay baraka baraka yo